la gaaruwaale naan jël bu forox bi ci koñ bi fekk na ñoom góor ñi ñoo yàq sa der. te loolu nga gis. yéen xam nga bu fekkoon da ngeen di doxaan rek yam. yow loolu la wax ndax yéen doxaan seen yëf la. man defal naa. doxaan seen yëf la may ma saa yow. bu ngeen doon doxaan yow mais mënuñu di doxaan ba bëgg di yàq suñu der. naan sama jéeg bi lii sama nii la mel nii la mel dafa forox bu tëddee guddi day xaram dugg na fi génn fi soxla lu na wee nga xale bi nag bu ñëwee di cëpp sa kaw. naan yow nga xam sa kër neex sa kër waaye loolu du ñàkk doy bu doy woon dinañ ñoom bu ñu demee booy génne dinañ yàq suñu der. mani bàyyi leen ñu daa ko yàq der bàyyi leen di yàq xale bi loolu xamul. yéen daal yéen a génn di yàq. looy amul. loo am loolu woo leen ndax seen loo am sa kër loo am sa kër loo am sa kër. boo lambee sa poche bi li mu nekk mu wër la yaa ko doo ko wuti. waaye foo nga am li wut. yow non defal naa fi may non fi may wax. ma ni loo am sa kër. doo ko wuti boo dee góor bu baax. xam nga góor bu baax. dafa am. góor bu mel naka su dul nen am. xam nga la xam nga am na góor ñu fi suturaal seen jabar. te seen jabar baaxuñu te baaxuñu ñooñu. am na. am na jigéen ñooy boo leen joxee téeméer juróom fukk la ñu toog. moo ne seeni borom kër ñi ngi leen di suturaal. ci biir loo xam si ñoom la waroon ñoom jigéen ñi. seeni borom kër takku ñu ñaaree. doxaani wuñ. defuñu dara. ñu di daw di ñëw di indi tal ñëw ñu yàqu ko ci kër gi am na. am na génération ñu jël ko nga jënd ñu jëm ci jaay yaa baax te duñ ko ci am. parce que ma dara balaa dara kenn dara boppam. ci da ngay baax commencé may sa wewu tànk. bala ngaa baax commencé ko ci sa jëkkër jox nga def ko ci kër gi. waaye jël sa jëkkër di indi. nga bokk ak yóbbu di yóbbu ngir bëgg ci yaa baax. ma ni seeni jigéen rek lañ fay mayaat de. seeni jigéen rek lañ fay mayaat. waaw ndax dañ say mbokk ñëw ci kër gi. mbokk la nga jongo ma benn bu ñu yaakaar loo am sa càmm seen càmm moo leen ko jox. dañ la war nag seeni rakk ak seeni mag dañ lay teg bët yaakaar ne yow li ngay sañ sa koor yi ngay tax sëbee ngay tax seeni jëkkër seeni càmm la te defaluñ la dara. léegi bu ñuy dem nag. boo sa kos bu wékkee dina la may ma. seeni or boo takk tey dem te bu subaa ñu may ma jees ne boo sol bu subaa ñu ne la may ma. te boo ñëwee waaye bu ñuy ñibbi ñoom joxuñu la booy gunge joxuñu la looy jox seen jigéen. ñoom doo jël si li nga am jox leen. du dëgg ci li nga am Aïcha li nga am. ñoom joxuñu la loo xamante ni seen jigéen bu ñëwee. waaw seet si la boo leen di gunge di nga leen mën a bokkal. da ngay obligé jël li nga xamante ne si moo fa am jox leen. bu saako ceeb bi nekk nga tibb jox leen fi daw li nekk jox leen. yéen amu leen dara man yéen amu leen dara. waaye li ngay ceeb daal ndax nattee ko waaw li ngeen amuñu dara waaye ñoo leen suturaal. amuñu dara waaye ñoo leen suturaal. mais li ngeen suturaal baaxul. wax nga jigéen boo xam si day génn bàyyi borom këram. dem xeer bu borom këram am dem jaayi boppam wala dem si ñoo ñëw indi jigéen pour lan. Massa loolu mooy ma la léegi amul mën naa ni am na. soxna si amul amul. léegi loolu ci ñaar doy wax si la ñu daan ko rek fa ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa seet yaa ngi dégg ñu daan gore ñu ngay gore ba tey am na ñu xam seen der bii nii duñ ko jaay ndax direct góor mooy daw seen yaram. am na yaa ngi dégg Massa am na ñoo xam ne bu mu doon li naan bu rëbbi na tëjee ngay naan xamu ni koy waxee. waaw nga naan bu demee ndox bee di yóbbu. dëgg la am na ñoo xamante ne si seen der bi duñ ko jaay Massa. waaw am na ñoo xam si dañuy soog nit dem naan pour boobu jigéen yaakaar bu de ndey jaay sëriñam. ma ne jigéen yaa ngi dégg boo juddoo ba pare am baay bu baax ba pare bon. may ma bis bu ne nga gis guy bu njëriñ. di kon ñëpp seen yaay teewal du ko doon jabat. non dañuy wax mais am na léegi dañuy bëgg doon jabat mënoo judd gis sa ndey baax sa ndey di sëyal sa baay di ko muñal musoo koo gis mu yebal ñanu ndabal fay ko waxat puusul paasuwul xamoo lu ngeen am ak lu ñax sa papa da événement da jël mu war laa xotti lu la sax sa yaay mooy fekk nga fi sërëm defal la nga sañ sa ko génn kenn du xam ne sa papa la wala sa yaay jox ñaata yoon la fi événement jox seen ndey ñooy xotti seen doom yi ñuy sol di génn xam nga la ñuy wax man suma sol sax baax na waaye da sama doom yi sol dëgg la moo ne seen baay joxu leen ñoom ñeen ndeyam joxu leen jamono tey waaye lu ñu ñàkk def ko ci njaboot bi toog waaw kooku ndax bu doyloon ko dina toog ci sëy ba mu doon naa fàq dem ndax dina ne kii jëriñu ma dara waaye daa toog di muñ di sëy kon Massa ñooy gore ñooy gore dafay du mën a bu ñëpp ñooy jaay seen yàpp yaram xam nga mbir am na ñoo xam seen yàpp yaram li nga wax loolu am na du nga ko weddi waaye am na ñun ñooñu li ma la wax rek loo leen jox ak loo leen réega boo gis rek am na exception man ñi kon ñu tax ñu may wax ñu baax ñu toog ci muñ di sëy te yàlla tax ñoo maandu wuñ dañ koy wuti feneen di yàq sa der am na am na ñoo xam ne nag boo leen joxul li nga waxee dañuy dem indi xam ni kër ñaara ko yor bu kii demee yàlla jox ko kii bu ñëwee indi waaye nag nag xam ni kii li muy voyagé di ko am ak dara na ko gërëm borom kër waaye pour la nii di ngeen delloo mbàtt ca ndaal
ah yow bu la yàlla mayee sa borom kër nga doylu ba yàlla dogal loo am ko ngir barkeeloo nag vraiment sa barke borom kër da ngaa war a xam ne da nga cee war a mën a am waaye yow bëgg a am jël sa dëkk teg ci suuf dem wuti keneen yëkkatuñ kaw pour lan mën leen a bàyyi loolu loolu moo fi bari soxna si ñàkk doylu gi daal yóbbu na am fa beneen jëkkër bari na nga tukki gis ku sut sa borom kër am na nga dem say sa ñàkk doylu ñoo benn góor mu tukki takk tubaabam bu ne mut dafa ñàkk doylu loolu bu ko neexee damay wut ay këyit su ma takkul tubaab bi du ma am ay këyit am na ñoo xam ne am nañ jabaru tubaab te bitim réew waaye am na ñoo xam ne am nañ ay jabaru tubaab te bitim réew ba tey seen jabar yi yëguñu ko am nañ ci droit ñàkk doylu amul droit am ñu fa yam bu dee fecc Europe doyu leen de tubaab bi dañu ko mën a tuddee ñu ko mën a ñàkk doylu yéen a ngi bëgg di fur nag parce que dëgg ngi feeñ yéen a ngi bëgg di fur nag yéen a ngi bëgg a tabal tëñ dëmbali wala fii wax parce que li nga wax am na le problème mooy jigéen borom këram jël fii daggal ko jël xaalisam yóbbu ko mu dem bàyyi ko ak a bari na trop mais loolu anam loolu luñ ko mën a tuddee baa mu yóbbu la ba Europe nga génne ko kër bari na loolu luñ ko mën a tuddee tontu ma loolu loo ko tuddee dinaa bari na fi jigéen bi nga xam ne day tukki jël jëkkëram yóbbu foo nga gisee waaye da ngeen di wax rek am fi jëkkër ñibbi paasa jëkkër mu fekk si ko man xam naa ne de kooku moom bu yeggee mooy xamal bu bis bu amee ay papier da koy bale dem ay demee dana fa fekk ci kii jigéen la juróom ñetti xal seen borom kër ñëw waxal ñëw jigéen tukki na jël jëkkëram yóbbu bàyyi fere bàyyi ñëpp ci kër gi yëkkatil kaal jël jëkkëram jël yóbbu bokk ci lan la bokk ci gore am na jëkkëram du jigéen jëpp a bokk waaye jigéen ñi nañ doylu nag doyloo tax nga jigéen ñi nañ doylu gën naa la wax léegi sa fekk góobu tekki dara dama may tax ko yóbbu ko Europe day xew ci àddina la yóbbu waaw ñàkk doylu da la yóbboo sax ba xew dina la yëgal doone ay sax ndax da nga ko war a gis ne waaw loolu lépp ñàkk doon boo sa 33 17 boo demee def ay soxna Mariam Diallo nañu wax li ne ci dëkk bi parce que ñàkk doylu day yóbboo jigéen tey jii ñàkk téléphone nga am simple benn jigéen yoratul simple boo yoree simple nga taxawu sa borom kër taxawu ko ba mu yëkkati jox la nga dem mais loolu du la doy dangay dem wuti leneen teg ca dem pour ñu changer la ko nga am iPhone loolu ci ñàkk doylu la ndax nit ki sa borom kër bu la joxee 7500 yem ca nga dem jënd téléphone bu 7500 bu la joxee 2500 yem ca ñàkk doylu yóbboo na jëkkër mu def loo xamante borom kër kii soxna mu def lu naka sudul noonu jigéen ñu bëri ngi taxawaalu ci mbedd Ndakaaru yi te am nañu borom kër dëgg la jigéen ñu bëri ngi ci hôpitaux yi di tàllal seen loxo yi di ñaanaat te am nañ borom kër te am nañ situation am na koo xamante ni sii njëkkee ma ko fekk ci hôpital muy yelwaan mu ne ko yow diw ndeke saa boo jugee kër ga ne da ngay liggéeyi da ngay yelwaan si loolu ñàkk doylu la dañu ànd ak suñu ngor soxna Aïssa ñëwal waaw gis nga jigéen ñi dafa am benn kàddu bu génn boo xam ne si ba mu commencé génn la àdduna yàqoo ci néegu sëy ba feneen amee ba léegi kenn solo jeex na jigéen ñi bañ ko commencé wax ba léegi seen yàqu dañ koy jël daal ñoom teg fee buñ amee seen lu ñuy def ko buñ ko amul boo leen waxee ñaar ba ñu ba feneen amee ba léegi kenn solo jeex na ndaxte li ñuy yaakaar mooy ñoom daal bu fekkee ni nga leen di jox fukk buñ demee fee danañ am téeméer jigéen ñëpp loolu la ñu xool bu njëkk nag jigéen day sëy muñ ba dee ba fay ba tey kenn solo ba tey dee waaw xam nga lu tax la ba fay amee ba tey seen waaw da ngeen di takk seen jabar indi ko si kër ga tuj bëgg fa waaye yow bakkan jàmm la bëgg ma nit nga ma indi sa kër bëgg maa tuj ba ma mokk rumba dem ma fu ma yàlla yow ma bëgg maa dee te ray ko sama heure dee jotul di teral jigéen xala tak coow bi jub jigéen day wàññi ko góor mën a taxal jigéen jigéen di teral jigéen te coow jigéen bala nga maa rey nag sama heure dee jotul dama la fi teg na yàq bi naka dem seet jigéen daal mën na ñëw say ci kër bi soli ko da ngay carabu mënul nekk boo amee loolu ma gën a ko sol ko d'accord waaye ñu yéen ngi dama bëgg jàpp ngeen dox yéen dañuy ñëw kay waxu dañ lay tey yow bii baaxul doom ëllëg ñu naan doom ji ay tam waaye yéen yéen léegi kenn dégg sa jaay non débat bi tàng na nag ba tey ñu ngi seen biir émission néegu ñu ngi seen émission biir néegu sëy ñu ñëwoon ak yéen ak si thème bu am solo muy thème mu ñàkk doylu ñu gis fi ay kii yu bari génn na fi moom ay idées yu bari gars yi débattre nañ tàng nañ jër waaw kay buur géwal sabañ nañ leen ko ba mu safa saf jigéen ñi tamit bañ nañ
waaye nag xanaa tey di leen di dugg ak yéen rek ci solution yi di wax ne nag nañu wàccee tension yi te waxtaan biir néeg te xam ne ñu ni neen la te xam ne lii ñoo ko bokk muy couple lu sacré la te góor day jiitu góor toujours mooy kilifa dañuy topp suñu ndigalu borom kër di topp suñu ndigalu borom kër loolu laay ñaaxaat suñu mbokk jigéen ñi wàññi seen bëgg cheveux ndax cheveux tey boo ko bëggee 300 000 100 000 200 000 buñ la joxee dépense nga wàññi dépense bi dem dugal ko ci nattu cheveux mbaa nga dugal ko ci nattu or naan sama or bi sama nangam bi te sa borom kër bu wàccee doo ko sax jox mu lekk bu doy te mu bàyyi fi nag dépense bu mat sëkk loolu ñu ngi koy dund ci biir kër yi góor ñi tamit nañu yërëm jigéen ñi te xam ne jigéen mooy lépp jigéen moo leen jur yaa ngi dégg kon nag di leen wax ne rek solution yi la ñuy dugg ak yéen di jox sama góor géwal bi mu wax ak moom ci solution bi. waaw jërëjëf soxna Aïcha macha allah am na solo. xam naa kon solution bi mooy. man ni may jëlee solution bi rek. ba léegi nañ waxtaan. ndaxte ki nga takk indi ko ci kër gi. yaakaar naa bu ngeen waxtaanee rek. da ngeen déggoo te da ngeen juboo bu ko defee ngeen indi solution. mooy. nga woo sa soxna ba mu ñëw. nga ne ko kenn ku ne xam na ni jamono neexul. marché bi neexul. waaye nag del sa kanam bu ma yàqal. waaye yàq gi ndax yàq metti na. ndax ku yor lu mën a fekke ëllëg nga yemal ko ci tey door nga sa loxo ji. te jamono ji tollatuñ foofu. tollatuñ lekk ci lekk boo xam si d'accord du naqari. waaye nag lekk rek pour dund mën a fekke ëllëg. dëgg la kon ku yam lu ko am lu fekk mën a fekke ëllëg nga yemal ko tey. door nga sa loxo jëkk. bañu ma su ma sañoon. dañuy sóor ba mu doy. waaye nag ba mu des ba ngay wett ji di yàq. waxuñu ko. sóoral lu doy. dëgg la na yam. te neex. buñ lekkee pare kenn ku nekk suur. bu ko defee boo dee wax loolu. sa soxna. yaakaar naa dem ci benn càmmiñam. naan ko defal ma nangam. dëgg la du dem ci benn nijaayam. naan ko defal ma nangam. wala mu dem sax ci teg si faram. dëgg la sama sëy neexul wala nangam. dëgg la yaakaar naa daal solution bi mooy. dañuy dellu siwaat di waxtaan. communication li njaboot gi. communiquer di waxtaan bu ko defee ñu xamal ñu. li ñu am. bu ko defee liñ mën ak liñ mënul. yaakaar naa dinañ ko xam. bu ko defee rek maanu ji. dana gën a ñëwaat daal. dëgg la man daal foofu laay wàccee sama kàddu ba ci kanam. dëgg la ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jox la soxna Zeyna mu wax solution am ci li nga xamante ne si mooy suñu thème tey muy ñàkk doylu fii nii si suñu chaîne YouTube IV Universel Vision chaîne bu mag a mag bi ànd seeg yéen ci thème bu am solo muy ñàkk doylu ñu bàyyi soxna Zeyna mu wax solution. waa Aïcha solution yi ni ma ko gisee mooy daal jigéen ñi daal nañ dellu di gëm seen bopp. parce que gis nañ bu ne ñàkk doylu rek. ñun jigéen ñi lañ koy boobu. kon ñun nañ dellu gëm suñu bopp. liggéey. jàppale suñu bopp jàppale suñuy borom kër. ndaxte bu ñu liggéeyee dinañ mën a jàppale suñu dinañ mën a jàpp suñu dinañ mën a jàppale suñuy doom. dëgg la ndax des fois ñoom suñu góor ñi tamit. ñu ko waxee que de ay jàmbaar lañ de. kenn du ñoom. dëgg la dañuy xëy di guddee wàcc. di neex nag lu ñu am bokk ak ñun. waaye ñu ne ngan la bañ leen yërëmee ba ñu ne lu ñu am bokk ak yéen. ndax bu doon ñun kese bu ñu wéeru woon ci li suñu borom wax. naan yéen a ñuy dundal. yéen ñuy war a dëkkoo yéen ñuy war a wodd. yooyu noonu bu ñu ci wéeru woon amaana dañuy teg ne suñu loxo. ci nga mën ko. yaa ngi dégg mais. gis nga ni ñun dañuy xëy di dang-dangi di dugg ci marché bi. jigéen ñaa ngi ci commerce bi. jigéen ñaa ngi daaj seen table di jaay. jigéen ñi fu góor yeewoo 5 heures du matin jigéen yeewoo. ay jàmbaar 5 heures du matin góor day xëy dem jigéen day xëy defar këram ba mu baax xam nga ay doomam doog a xëy dem. te moo ne lu ñu am andi ko ci kër gi bokk koog ñoom. xam nga affaire bi lan la. ñu yërëmante. dañu yërëmante waxtaan di déggoo. réeroo bañ a am. bu ko defee rek jàmm ne ñooy couple moom waxtaan rek moo respect ak respect. lu ñu am bokk ko ñu ne lu ñu am bokk ko yéen ñu yërëmante jàmm ne ñooy. lii kase la du leneen Aïcha. sëy bi mettiwul de. communication la rek. jeex na. ñu ngi lay jaajëfal soxna Zeyna di la wax ne kàddu yi am na solo lool macha allah di jox sa soxna Mayram Diallo mu Al Amin. waaw soxna Aïcha solution bi yaakaar naa ne méttiwul. mooy que ñun jigéen ñi delloo suñu xel. xam ne dañuy faral di naan yàlla bindul ci fukk. rey la ci juróom-ñeent. yàlla bu la séddee wërsëg bii. xam ne wërsëg bii million la. gëmmal yàlla xam ne ni wërsëg bi million la. naa bañ a yóotu ji 2. ndaxte nit mënoo lekk du sa wërsëg. mënoo jël lu la yàlla may. dëgg la boo ni ñu naan nee sàcc sa daa yàqal sa waaye wërsëgam la jël. te wërsëg yamul nañ delloo suñu xel bu baax a baax. delloo suñu xoolaat suñu toogaay. toogaay dañ koy defaraat. dëgg la soxna Aïcha. ndax fi ñëw ne sëy. donc amoo waroo am benn xarit pour mu sa jëkkër.
sa jëkkër tamit na la dooleel jàppale la xool bu baax a baax bu mu war a dundi ak yow jabar bi des fois même bu amee tànk yu muy teg baaxul bul yuuxu bul gëdd wool ba mu ñëw nga jubbanti naxtaan waxtaan tette jeex na su meloon ni may ramul dina dellu si dëgg la nañuy waxtaan mettiwul comme dëgg la Moussa waxee rek mettiwul dañ jëloo suñu xel bu baax a baax xam nga ne bëgg lu baax rek bëgg lu rafet rek a tax ñuy dugg si yéen tuuxu duune waaye bii demee bay dugg nag dañ jëloo suñu xel bu baax si yàlla suñu borom lii la suñu xel xam ne doom nit ku baax lu baax rek la war a jëfe jeex na am de yàlla baax yàlla doon sutura waa ko solution yi am na solo waaw kay di leen fàttali rek ñu ngi woon ci suñu émission biir néegu sëy ànd ak seet suñu invité yi nga xamante ne macha allah débattre nañu thème bi indi nañu cause yi indi nañ solution yi kon nag ñu bàyyi leen tey ñu tàggatoo Massal Samb suñu buur géwël bi mu tàggatoo ak soxna Zeyna mu Serigne Saliou ak tamit Mayram mu Al Amin ñu tàggatoo kon. jërëjëf soxna Aïcha maa ngi lay gërëm soxna Zeyna soxna Mayram ñu ngi kontaan ci yéen di kontaan ci débat bi bu baax a baax a baax mu mel ne waxtaan bi am na solo ndax commencé nañ doonte xinte woon nañ xëtañoo tamit waaye fi muy mujj trouvé nañ solution boo xam ne si yaakaar naa suñu jigéen ñi ak suñu rakk yi nga xam si ñoo nekk ci néegu sëy dinañ ci am luñ jëriñoo waxtaan nag noonu la quoi bu fekkee ne am na luñ ci jëriñoo rek am na solo di sant bu baax a baax a baax a baax a baax di leen ñaanal seen bi yàlla ñu dund jàmm ba di ko gis ci télévision Sénégal adduna bi yëpp waa di sant sama ñaari soxna nag waaw bi mooy soxna Aïcha ñaareel bi soxna Fatou kooku sama turandoo la waaw sa turandoo la di ñaanal sama yaay yàlla fi yàgg lool di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla yërëm amiin yaa rabbi ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kontaan ci yéen yëpp di leen jox dix daje beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah waa soxna Aïcha maa ngi kontaan ci invité bi ma invité sama xol seen na toujours rek ak Universel Vision ci liggéey bu rafet bi maa ngi leen di kontaane di kontaan ci Massal ñi nga xam ne tey xaw nañoo rey sus nañu ci miir bi soxna may mo amin moom maa ngi koy ziar bu baax moom tamit di tàggu sama xarit yi ñu may seetaan tàggu sama yaay di ko nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla guddal fanam gay moolum géej sama papa maa ngi koy ziar di ko ñaan yàlla bàyyi ko fii mu gën taxaw njaboot bi ku sonn ci njaboot lu mu am ñun ñu ko jox yaakaar naa bu góor ñëpp meloon ni moom coow bi du fi am tey kenn du moom ngay moom ngay yàlla sa jàmm yàgg foofu nga nekk yàlla na fa yàlla dooni sutura yokkal la xéwal yi nga gën di taxawee njaboot gi daal maa ngi nuyu nag sama tailleur fii moom Mbacke moo fi jaar Mbacke Couture nekk fii ci Jëmbal Arrêt Baye Fall macha allah moo fi jaar sa tay mas toog merci beaucoup maa ngi koy ziar moom tamit di nuyu ñëpp daal soxna Awa fële ca Lac Rose moom tam maa ngi koy ziar di ko wax ne namm naa ko lool ba beneen yoon maa ngi ziar ñëpp waaw soxna Aïssa ñu lay jaajëfalaat bu baax a baax invité bi ñu invité waat fii sa plateau Universel Vision ñu lay jaajëfal di ñaanal yàlla suñu borom ñaanal yàlla taxaw amiin jàppale sa rakk yonent bi di jaajëfal bu gënal nga xam ne suñu waaye la suñu xarit macha allah am mbégte kontaan ri bokk moom plateau bu riche bi di jaajëfal soxna Zeyna bu Serigne Saliou moom daanaa la ci biir daanaa di lay jaajëfal bu baax a baax di am kontaan te mbégte bu rëy rëy di jaajëfal ñëpp surtout mbokk internet yi ñi nga xam ñu ñuy topp suñu ci biir site bi bàyyi ñu dara moo yàlla ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di wax rek sponsor yi nañ ñëw kër gi yaatu na dëgguñu bunt yi ñu leen di xaar fi ma jógee foofu damay dem ak ziar sama yaay sama xarit ñu naan ko Ami Collé Diallo kooku mooy sama lépp sama yaay sama xarit sama confident muy meen Ndiaye nga xam ne mooy jiitu ci kër gi defar lépp moo ñu ñëpp moo ñu tette ñëpp ci ay loxoom la ñuy jaar maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fani wéral cëri ndax su ma ko tuddee tudd naa sama yaay ndaxte néew ma ñun salu uuf waaye sama yaay la ñu ko uuf ci ñun ñii maa ngi koy ñaanal bu baax baa njaay jaata njaay yal na yàlla guddal fani may ko wér dund bàyyi doom yëpp di ko teral ñun ñëpp sax may naa moom moo boole njaboote ñëpp moom moo boole njaboot yëpp dafa kër gi ba mu baax na di ñaanal yàlla sama papa yal na ko yàlla yërëm yeesa yàlla ci kawam ak mboolem bi di ñaanal sama mag sama xarit koo xam ne dafa sori woon loolu ci man ceer na jàll yal na ko yàlla yërëm xaar ko àjjana ay sa ñu ngi tàggatoo ba beneen incha allah waaw kay di jaajëfal suñu invité yu ñaawul yi macha allah ku ci mel ne Massal Samb suñu buur géwël ak ku ci mel ne soxna Zeynab Gaye ak soxna May mu Al Amin di leen jaajëfal bu baax di leen wax ne macha allah kontaan nañ ci invitation bi nga xamante ne wuy si nañu ko fii si suñu émission biir néegu sëy si suñu chaîne YouTube UV Universel Vision suñu chaîne bu mag bi émission bu mag bi ñëwoon ak yéen rek xanaa di leen tàggu rek avant boobu laata boobu ñu dugal suñu sponsor yi ku ci mel ne
Masal Samb Ngéwal Couture mu ngi nekk fële ci benn baraak quartier Médinatoul Mounawara numéro bi 77 367 12 03 xam naa ne ku ko soxla rek boo ko contacté ci numéro boobu di nga ko am waa koy jaajëfal tamit ku ci mel ne Njàmbur Bois muy menuisier bu mag bi métallique armignon ku ko bëgg rek boo demee foofu di nga ko am fële ca benn baraak Pikine Paku Lambaye continué rek fële ci Pikine Paku Lambaye tamit ku gérant bi di Xaddam Diop gérant bi loolu laa gérant bi di Xaddam Diop numéro bi 77 517 70 58 ñu leen di jaajëfal beneen yoon ba beneen yoon di leen wax ne rek xanaa ñu ñëw ci suñu sañse bu yànj bi nga xamante ne ku ci jaar mooy soxna Rokhaya Mbaye bu Serigne Babacar Sy moo fi jaar di jaajëfal tamit Mouhamed Ndiaye di jaajëfal képp ñëpp ñu ma doon seetaan à travers chaîne YouTube bi UV Universel Vision di jaajëfal suñu caméraman bu ñaawul bii di Xaddam Diop di jaajëfal tamit suñu monteur bu ñaawul bii di El Hadji Xaasim Diop njoobeen macha allah am ngeen solo ci suñu chaîne bi xanaa tamit di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro incha allah